allazina ñaañu yunfiquna danañu sadaqa amwaalahum ay jib seen fi sabilillahi ci yoonu yàlla suma laa yit doona topp tofal ci ñu maa anfaqoo dañu sadaxe man nan ñaxeel wala asan du jaagen lor koo xam ne sadax nga waaw sa moromam jaam te ñaxuloo ko gannaaw ga ñaxeel mooy nga na ko maa la defal lu baax maa jàng sa mbit di taxu ko nag man nga torox waaw loolu loo ko mooy nga nettali ko si koo xam ne waaw bëgg mu dégg ko dem fa waaw noonam ne di ko ne man wala ay nit soxlaam waaw nangam la doon ndax fajal naa ko loolu mooy lor koo xam ne sadax nga nag yaar yooyu yëpp defuloo ko ci ñaxewuloo lorewuloo lay ñaangale ajiro ñu wal tan ñu dara bi ko borom seen wala xawul de ragal ale ni ñoom wala am dem ñoom yattal ñu jaxala ci ala kara rek waxante xawlun wax ju rafet maarufun judu ji kam ci yoon ak dolo aji laaja wa maxfiratun ak suturaal haaja xayrun moo gën min sadaqatin ci sadax nga daa aajo gën a topp ko asal lor rek waaw wax ko wax ju rafet te jox ko ngant waaw te suturaal haaja net loo ko sann sax moo gën nga sadax ko ba noppi gannaaw ba nga di ko ñax rek wala wala xaniin aji dong la mu di sadax jaami alimun aji xelam bu ko def de te su fekkee ni tey yaa ngay sadaxe di ko ñaxe yàlla sax amut taala gi sadaxe kenn waaw te bu tax ko nag ni ñu ñuy xet bugal kon su ñaxe rek wala nga lare mu far la bugal rek rek yaa yàlla si ne yéen gaa ngi jàng alquran waa tukki loolu waaye bu leen yàq sadaqaati ay sadax seen waaw bul mën di ci ñaxe wala feeg lor bu sadaxe ba noppi nga xam ne war kon nga am yoolab yàlla nga dem ñax ta nga sadaxoon da ñàkk sab yool wala nga lor ko rek kon de fii cam yàq ak sadax si kaaka ñun fekk dana mu sadaxe maa la waxal la mu naa si ngir gistal nit ñi mel ni kii koo xam ne dafay sadax te jublu ci yàlla xanaa gistal nit ñi rek la ca jublu nga xam ne waaw mi ngi joxe waaye ñu ne diwa tabe rek waaw loolu rek la ca jublu kooku itam yàlla di ko fay dara de waaw wala yooyu ñu dañuy bilaay ci yàlla wala yooyu di ko bés waxee rek daay jublu ñu ko dee misaalam comme que ni ko comme que ñu ratax la ale yaa ñu nekk la ci kawam kuraan ci faataaba yoo ko jot ko yaa bi waane parce que ko mu jël ko tan dara nekk ci ne la ya pura ko ci ñu ala seen ci la ñu nekk ko ci la ñu tabbo rek waaw ci na ko tam dara xam yàlla di ko dafay dara de waaw la ci njëkkal ndaxte waaw tay mel ni ci ko jër ci kaw ba yara tax waame ci kawam daf ko yóbbaale de boo ñëwee tig nga ko di fekk xalaxit nii la ko njëkkal di yàqa de yow su ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana fan la ñetti jaam pencam yàlla taxawal leen ci kanamam bii daf doon jàng alquran ci waxtu guddi ak waxtu bëccëg yëpp bii daf doon jàmbaar ji jaar ci yoonu yàlla bés tey bii daf doon ku tabe di maye rek yàlla ne leen li ma leen joxoon ana lu ngeen ci def jàngkat bi ne ko man day dama daa jàng alquran ci waxtu yi de waxtu yi bëccëg musuma bàyyi de bu ne ko jublu la ma noonu dam doon jublu rek ñu ne diw jàngkat bi la de loolu nga ci jublu woon waxoon nañ ko waaw amuloo fi man genn taw yóbbu leen safara de waaw yii yow loo def ci wërta yi ma la joxoon dama daa tàll sama loxo nday joor ak càmmoñ di maye dangaa bëggoon rek ñu ne diwa tabe nit ñi waxoon nañ ko loolu ay sa tay yóbbu leen safara waaw jaatkat bi xam naa sama jaasi bi dóor nday joor ak càmmoñ waaw añ fay loolu waaye jublu la nga yoon nga jublu woon rek ñu ne diwa ñoome rek tey de waxoon nañ ko waaw loolu mooy sax tey rek tey de dana ñett ñooyu si ñoom lay taal safara rek laa waxee de waaw tax na ba ni jaam di jëf mu soog mbir yëpp ñoo ko am sumu fàtte rek nga jublu boromam rek bañu jublu lu si boromam yeneen tur borom bi amul benn fay de wala yàlla laa di jubal ci ñaar xam ne ñaar kaafir nañu di way wadi yàlla nag waaw bu jubal waaw ñi nga xam ne tey dañuy lay far de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ibni se jaral mu ne ko loo wut noonu yàlla bi mu ne ko yàlla ma yebal ci yow ndax nga laaj ma la neex naa la tontu mu ne ko wax ma ana ñoo gën a bañ ci mbindeef yi mu ne ko yow sa gannaaw góor ak jullit bu maandu waaw sa gannaaw soxoonal borom alal ji bëri tey suufal boppam sa gannaaw borom xam-xam boo xam ne dafay jëriñu ci xam-xamam waaw tey ragal boromam di toroxal yàlla waaw ak jaaykat boo xam ne dafay wax dëgg ak ci tuub boo xam ne bu dëgg la ci moom ak ci julli guddi gannaaw bi ñëpp nelawee waaw ak ci dox ci njëriñal waaw nit ñi ak koo xam ne dafay sadaxe
ak koo xam ne waaw dafay jàngal Alxuraan waaw ne ko ñii ñooy ñi nga xam ne waaw ñoo xatal ci àddina si rek waaw mu ne ko ñoo bëgg nag waaw mu ne ko buur bu dënd buur buy tooñ waaw ak koo xam waaw tey sa daw réy ni waaw te du saraxere waaw ak koo xam ne séede joo xam ne dafa nay waaw te mbëru séede nag borom xam-xam nag soo xamee tey dafa nay daraja waaw te secteur ni kooku moom dañ koy fal sax muy saytaane su nekk ci suñu jiit waaw di ñu dimbale waaw ñooñu itam ñooy ñi nga xam ne tey ñoo di ay xaritam na ñooy ñi nga xam ne tey ñoo koy dimbale de ak koo xam ne dafay jëf mbir mi solo nit ñi ak koy jëf nit ne ko waaw nit ñi wax rek laa xëy de ak koo xam ne du yërëm waaw ñooñu ñoo xarit yi ñu ko xëy de ñu def